الله بالمصطفى سيدي الله وبحليلك إبراهيم يا الله وبكريمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى نور يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود وصدق عيسى لوط يا الله ويوسف وميثاق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسعيد النفس إسرافيل خالد الأرض والخلائق عزرائيل يا الله وبالسحابة ثم الأنبياء معا والآمنين من الأخبار يا الله علينا ربي عافية وابلنا المستفيد دائم يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله واخذ بنا نهج مسلم واكفنا زللا واغفر لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننهو ونقصده وابلنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سوق وذي عرض ويسرا كل ذي تمثيل يا الله تبر لنا سير لنا بدنا أبلنا مستوى التوفيق يا الله ودمر كل أعداء وبنا قبل الوصول يا الله يا الله الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax ci turu mbooloom Saadatu Daarayni di fédération bi lëkkaloo ànd ngir liggéeyal Serigne Mbacké Madina te jaare ko ci seen wasila Cheikh Abdourahmane ibnu Serigne Mbacké Madina muy ay taalibe muy ay soppe ñëpp àndandoo nekk ci ginnaaw Serigne bi kon mu mel ne tey la 25 Saabaan ñaar fukk ak juróom ci weeru baraxlu dajeek yamook 7 mars 2024 ñu nekk fii ci Daaru Rahman di dëkkub Serigne Mbacké Madina bi nga xamante ni Serigne Mbacké Madina moo ko moomaloon boppam moo ko sancaloon boppam doomam wutu ko fi di Cheikh Abdourahmane ñu nekk ci waañu mag wi waañu nga xamante ni
mboolem Islaahu Daarayni mi ñoo ko seq muy waañ nga xamante ni bépp daayira bokk ci Saadatu Daarayni rek yaa ngi ci biir waañ wi muy waañ woo xamante ni Touba Dakar ak mboolem régions yi ci Sénégal ak waa bitim réew diaspora bi ñëpp ñu ngi ci waañ wi kon xam naa dañuy wéy ci waañ wi rek jàll ci kenn ci jëwriñ ñi wax ak moom ci wàllu wax xam naa daayira Saadatu Daarayni bu Touba bokk ci commission organisation bi mu doon koo xamante ni bu jàmbaar la ci liggéey bi xam naa moom lañ jox kàddu mu leeral ñu ci yenn ci anamu waañ bi dañu bës noonu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbooloo mi nga xam ni yéenay jàkkaarloog sunu télévision bi di Benoon TV ñu ngi leen ziar bu baax a baax ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ni ci lañ nekk muy 25 Saabaan ñaar fan ak juróom ci weeru baraxlu di màggalu Serigne Mbacke Madina gi ñuy def fii ci Daaru Rahman Dam kon mu mel ni ñi ngi taxaw ak ñaari comité yoo xam ne comité yu am solo lañ ci màggal gi bi ci jiit di comité organisation nga xam ne ci biir organisation ci la beneen comité nekk muy comité maaw kon njiitul comité organisation baa ngi Serigne Fallou Faye dañ koy jox rek mu sànni ci ay kàddu ba xam liggéey bi fan la toll fi mu toll nii ak ñoom ñi ngi ci lan ndax liggéey bi mi ngi ni mu war a doxee dëgg mi ngi koy dox ak ndax màggal gi fan la toll jamono ji kon mu mel ni Serigne Fallou Faye bisimilah ñu. asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bu leen nuyoo di jaajëfal Mouhamadou Ngakou ci kàddu yi di intéressé am na solo macha allah depuis bi ñu commencé liggéey ba léegi ñu ngi ko ànd ak comité bi ñu comité organisateur waa maaw nekk fi ñu ngi dal Cheikh Ndam Ndiaye sëñ Mbacke Dia naan ko sëñ Modou Seye Mouhamadou Ngakou lépp daal mi ngi rafet ci li ñu passé donc bis bi nag tey jii di ko waajal nañ ngir bis bi lépp rafet ñu ko ñëpp sàkk woon ci mbooloo mi ànd ko mbooloo mi yëpp nag waa Islaahu Daarayni nañ ci biir soxna yi waa daayira bi yëpp ñu ngi ci biir kon ku ne daal lañ la sant yaa ngi koy def bu baax a baax a baax a baax a baax macha allah ànd ak sëñ Mbacke Dia Cheikh Bombali ak sëñ Mouss Seye Cheikh Ndiaram. kon mel na ni liggéey bi fi mu doon yéen a ngi ci kawam yéen a ngi sori ndax mel na ni ñi gis waa waay bi ñi ci mbana yi ñi ngi song liggéey bu baax a baax mel na ni liggéey bi kon mi ngi jëm ci kanam kon bu ko defee damay jox sëñ Cheikh Bombali dem mu mel ni moom ci comité maaw nga xam ni gën koo xam ci collation nga xam ne ñoom wàllum ndox meeg café geeg yi jëm ci yu sedd yi daal ñoom ñoo ko yor ñu xool ba xam ñoom seen liggéey fan la toll jamono ji sëñ Cheikh bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mouhamadou Ngakou ñu ngi lay nuyu baax di la ziar rafetlu sa teewaay bu baax a baax di dellu di santaan bu baax yàlla suñu boobu ñu boole ñu dajawaat tey defoon nañ ko daa fekk ren ñu ñaan ñu yàgg ko teew bu baax a baax te yàgg fee fekk suñu sëriñ si Abdourahmane mu yàgg loolu teewee wàkk suñ Tuubaa comme ni nga waxee rek liggéey bi moom ñu ngi si kaw daanaka moom ñu ngi si digg bi daanaka du jeex ñoo fi njëkk te ñoo fi mujj suñu yéene daal mooy képp ku fi teew tey lépp luy sa yitte nga bëgg ko mu yomb la lool ñu ngi si naaju tàng na lool te ndox mi nit dañ koy soxla dañ doon dem nii sax xam naa ne wax daa mënut a ñàkk rek moo tax ñu jaas bëgg a sànni kàddu waaye ñu ngi leen sant bu baax a baax ñu ngi si liggéey bi daal te bala ñu fay jóge daal dinañ si dab bëgg sëriñ bi ndax loolu moo ñu tax a jóg di ko ñaanal bu mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Seexul Xadiim ak saak sëñ Cheikh Bombali macha allah kàddu yi am na solo kon mu mel ni mbooloo mi li leen fi dajale lépp rek mooy jëmmi Cheikh Abdourahmane Mbacke mu sëñ Mbacke Madina ji nga xam ne daa woote bisu màggal way juróomu tedd woo sëñ Mbacke Madina di bis boo xam ni bisu fàttaliku gane jamonoom la kon mu mel ni ñëpp rek mbégte ci lañ nekk ngir fas yéene liggéey bi jëm ca kanam kon comité bu ne rek ña nga ca lañ war a nekk di liggéey ngir liggéey bi ci ayib ba lépp loo xam ñu ngi ko ci seen rek ñu am ci ay ndam yu kawe kawe kon xam naa dañuy wàcc suñu kàddu foofu incha allah ومن قلوب وخوف نجينا لا تقبل هادما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله واسقنا مما يوصل من ابتدته من جميل خلقي الله من كان يفسد ساقيه ويملك ساقه ضر ويسر من يخشاك يا الله محمد مسكي أخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله
محمد مسيد أحياء خالدنا بجنة الكل يوم مسير عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبول اليوم الدين الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبول اليوم الدين الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبول اليوم الدين الله عديتي لا جماد ثانية من المحرم الخطوف دانية هديتي إلى جماد ثانية من المحرم الخطوف دانية ملكني الماني هدايا كافية كل ذنب من خير عين كافية فرحته بقدم لا سايا لها من القدم ليس فانية فرحته بقدم لا سايا لها من القدم ليس فانية عديتي لا جماد ثانية من المحرم الخطوف دانية هديتي إلى جماد ثانية من المحرم الخطوف دانية ملكني الماني هدايا كافية كل ذنب من خير عين كافية فرحته بقدم لا سايا لها من القدم ليس فانية فرحته بقدم لا سايا لها من القدم ليس فانية salaamaaleykum wa rahmatullah jaar baax a baax ñu ngi fii ci màggal Sëriñ Mbàkke Madina gi fii si Njaaréem jàkkaar suñu baay Modou Gaye fas yéene ko laaj ay kàddu si wàllu màggal geeg gisin ñu ngi am ak doxin wi bismillah baay Modou ñu ngi lay laaj tey bisu màggal gi ak ñëw ak yëg-yëg bi nga am si màggal gi ak taxawaay beeg waa daayira bi ñu taxawee ban gis-gis nga si am. waaw màggal gi day ginnaaw bu nuyoo sant yàlla siyaar Cheikh Abdourahmane di dolli sunu yaakaar ci moom di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ndax bis bi day bis bu rëy ci nun ndax mooy bis bi sëñ Mbàkke Madina gane jamono yàlla dogal Cheikh Abdourahmane di ko taxawee fii daayira bii jóge Touba nag am ci taxawaay bu yaatoo yaatu boo xam ne bii wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool te ñu ngi koy sant bu baax a baax itam sant gone yëpp di ñaan yàlla rek yàgg koo def yàgg fa fekk sëñ bi te it at mu jot dañuy gis ni day dolli ndax màggal gan ni meloon daaw bokkut ak ni mel ren jii moom beneen taxawaay la wax dëgg yàlla loolu ñëpp seere nañ ko loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax yéen xale yi Touba yi ndax seen positif ak seen taxawaay wane na ko bu baax a baax a baax ndax boo seetloo liggéey bi rafet na rafetaay boo xam ne bii jéggi na dayoo te lépp seen positif ko waral ak seen taxawaay kon yàlla mi nga xam ne mooy sàmmee yàlla na leen sàmm te lépp li ngeen ci def daje ci ngërëmal sëñ bi barke borom Touba loolu daal moo doon kàddu yi jërë ngeen jëf. mu mel ne daara bi fédération la daara yëpp daje nañ fi waa Touba am si taxawaay bu am solo ak liggéey beeg wàccaay bi ak nga xool daara bi at mi li mu si liggéey solo gi mu si am te boo xool liggéey daara bi ak ndaw seq ko mag ñaa ngi fi dañuy xel waaye ndaw yi am nañ si taxawaay bu am solo
te boo xool ndaw yi seen doxin ak daayira bi lan nga si gis. waa ndaw ñi wax naa ko ba tey mooy réunion bi mu mujj def ci kër soxna si wax naa ko nee naa daayira bi tey jii mag ñi ñoo duxut waaye gone yaa ngi dox ndax ndaw mënul lu joxe dooleem joxe alalam loolu la ndaw man joxe na dooleem joxe alalam kon mag ñi ñoo duxut waaye gone yi ñu ngi dox te lépp loo xam ne lii ab liggéey la ñoo koy liggéey tey li ñuy joxe ni ko nit ñi joxe noonu lañ koy joxe kon loolu ab taxawaay la boo xam ne bii ci ndaw ñi mënees na koo seere wax dëgg yàlla ndax itam liggéey bi rafet na lool waaw seen liggéey daal rafet na kon li ñuy def ñun mag ñi daal di leen ñaanal rek yàlla sàmm leen ba lépp lu ngeen mën ren ngeen mën ko déwén lu ko ëpp déwén ci barke si Abdourahmane mi ngi ma tax ngeen di ko def waaw te moom yi ngeen koy defal ku jar a defal la te lépp lu ko waay defal da nga jot añ bi loolu moom xam nañ ko bu baax a baax ndax moom kat kenn la ci kër sëñ bi kenn la ci yoonu murid wax dëgg yàlla ndax nit koo xam ne kii sëñ bi waxuma la fi mu bokk mais nangoo jaamu yàlla gi ak sell gi rek loolu rek jar na kenn ku ne taxawaay boo taxawoon ren nga taxaw ko fuuf kon yal na leen yàlla sàmm yéen ndaw te lépp li ngeen ciy yóotu ak li ngeen ci yaakaar lépp suñu borom def ci lu koy seen mbir ci barke Cheikh Abdourahmane baax na jërëjëf. jërëjëf Baye Modou Gueye. ñoo ngi taxawal jëwriñ bu mag ki nga xamante ni moom la sëñ bi teg ci bopp waa ji muy Baye Seck yi bokk ci daayira Saadou Daara bu Dakar li ma leen ko waxee woon ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ñëpp àndandoo nañ fas yéene liggéeyal Serigne Abdourahmane bis bi nga xamante ni moom lay defal waaye juróom yi muy Serigne Mbacke Madina muy bis bu ama am solo bis bu ama am solo ci yoonu mu dëkk rawatina waa Darou Khoudoss kon ki nga xamante ni moo jiite waa ji moom la ñu jox mu leeral waa ji naka la demee ndax waa ji dafa mel ne mboolem daayira yi Serigne Mbacke Madina yëpp nag ñu ngi ci ak mboolem waa Darou Khoudoss ñëpp rek ñoo ànd nekk ci aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu bu baax mbooloo mi nga xam ni ñi ngi jàkkaarloog ñun ci sunu site bu am solo bi muy Minanu TV ñu nekk ci màggaluk Serigne Mbacke Madina muy bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku Serigne Mbacke Madina fii ci Ndam Fental ci njiitu Serigne Ndam Abdourahmane Mbacke Madina ak mboolem ay kilifaam mu mel ni kon ñi ngi fii ci waañ wi ci comité organisation bi mu mel ni waa Islaahu Daarayni bu Serigne Mbacke Madina dañ fay teewaale fii teew solo mu mel ni kon ñenn ci ndaw ñi ñu ngi ci waañ wi ne ci liggéey bi kon bu ko defee ñu jox leen kàddu Cheikh Bara bu ko defee mu sànni ay kàddu ci tolluwaayu liggéey bi ak fan la liggéey bi toll ndax démb ba léegi toogu ñu noppalu ñi ngi ci liggéey bi ngir fas yéene rek lépp loo xam ne day jagal liggéey bi ñu nekk ci kon xam naa dañuy jox sëñ Cheikh Bara mu nuyoo sànni ci ay kàddu wax ñu fan lañ toll ci liggéey bi incha allahu taala. jërëjëf mbokk mi ñu ngi leen nuyu bu baax di la fay bu baax a baax di ñaan sunu kàddu fekk la ci jàmm bu baax waaw tey ñoo ngi fii ci Ndaam ànd koog daayira kër Serigne Abdourahmane ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Abdourahmane di defal waajuram bu baax wax ngir di ko fàttali bisam bi ci liggéey bi nag biñ xëyee ba tey ànd nañ ak ñoom ci li nga xam ne mooy ci wàllum waañ wi comme ni nga xamee ne noonu lañu ko suñuy jëwriñ santé di Serigne Moustapha Ndoye mi nga xam ne moo jiite organisateur Islaahu Daarayni ñu di ko daakantale 2M di soldaaru Serigne Mbacke Madina yi bi ñu xëyee nag ànd nañ ak ñoom waañ wi def liggéey bu am solo ci wàllum togg yi ndax ñoom it ñu nekk ñoo xam ne ñu neex a àndal lañ ci liggéey bu baax a baax ndax dañoo ñëw rek ñu bàyyee ñu ak lépp ngir ñu fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi comme ni nga xamee ne noonu lañ ko santé ba su ndaw yi tamit ñi ngi fi di liggéey bu am solo comme ni nga xamee ne noonu lañ ko bëggee di ñaan daal ànd bi ak saxoo gi ak safoo gi daal ba li nga xamee ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha bëggoon ak njabootam gu baax gi bennoo gi daal gis nañ ko fi ndax boo xoolee njabootu Serigne Mbacke Madina gi di Serigne Cheikh Mbacke Madina ak Serigne Abdourahmane mënoo cee xàmmee kenn ak kenn ndax ñun ñëpp ñoo ànd doon benn di liggéey bi comme ni nga xamee ne noonu lañ ko bëggee. mi Serigne Mbacke Madina ji rek teg ko seen kanam nga xam ne mooy seen kilifa mooy seen lépp muy lu am solo kon mel na ni liggéey bi yéen a ngi ci bu baax a baax te it yéen a ngi ciy sori mel na ni démb ba léegi yéen a ngi fi ci taxawal ay baas yu am solo
mel na ni liggéey bi mbégte la rek ak bànneex ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko def tawfeex rek lay doon macha allah kon xam naa ñi ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñun ci scène bi incha allahu taala xam naa kon dañuy daaneel wàcc foofu suñu cadre incha allahu taala. من كل به سارا لو دون سوق عند سرسارا لو سنائي فردواني بلا فقد
لله كل لدى آبار مكرمة منها asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Abdou Rahman Mbacké waa daayira bu Touba ñoo lay siyaar si te di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. ñëw gin ñëw nag danoo ànd ak mbégte mu rëy rëy ndax wax dëgg yàlla sant nañ yàlla lool di ñaan sa jotaay bi yàgg lool te ànd ko wér. ñu ànd ak waa daayira bi yëpp ñu nekk Touba ñu ñëw fas yéene addee ji nga xam ni moom lan dajale ñu bëgg la koo jébbal nga dellu nu ñaanal sun pas-pas dolliku sun man-man dolliku sun lépp dolliku ci yow ban lin man ren ñu mën déwén lu ëpp fuuf kàttanug yàlla ñu ngi koy dagaan ci yow. ginnaaw ba loolu it suñu xol sedd na lool ndax wax dëgg yàlla xale yi nga xam ni ñoo ne suñu ginnaaw itam ñu ngi leen di sant bu baax ndax seenu taxawaay ak seen pas-pas ndax ñun kat danoo taxaw dong waaye ñoom ñoo yor lépp te luñ leen sant ñu gaaw ca lool def ko nañ ko bëgg te dara du ca sooxe kon loolu ñu ngi la koy seereel di la xamal ne gone yi am pas-pas lañ gone yu la bëgg lañ gone yu la nangoo sonal la kon ñu ngi ñaan ci yàlla nga ñaanal leen te ñaanal nu suñ mbir yëpp àdduna ak àllaaxira suñ borom yéwénal ko kàttanu bis bii ndax xam na ne lépp loonu ñaanal ci bis bii am nañ yaakaar ci ne loola moom suñ borom dana ko def ci kàttanu yàlla barke Sëñ Mbacké Madina mi nga xam ne moo tax ngay taxal bis bii ginnaaw loolu ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax yàlla na nga yàgg lool te wér ci barke Sëñ Mbacké Madina yàlla bu la dara dox yàlla na nga yàgg lool te wér ci barke Sëñ Mbacké Madina ndax dëgg nañ ci yow lool ndax sa taxawaay ci nun ak ni nga nu jàppe ni nga nuy ñaanale fi nga nu teg lépp xam nañ ko te dara lu rek jëmmi yàlla rek tax kon ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi noo ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal ci yàlla sunu borom mi nga xamante ni moom fan wu gudd ak wér-gu-yaram mu sëmbartal ko ci sa kaw te saa boo gëstoo gis ñu ci sa ginnaaw ñu lay ñaanal bu baax sunu borom sàmmur la te aar la ni ki nga koy ñaanale taalibe yi waxi baay moori yi du jar di dool di dara waaye di la xamal ne la ñoo ngi ci sa ginnaaw di la joxee suñu bopp fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira amatul dara ci suñu jëmm ji moo tax sëriñ bi dañ lay seereel ne la suñu jëmm yaa ngi nii rek suñu jëmm yaa ngi nii lépp loo xamante ni sàkk nga ko ci ñun wala nga bëgg ko ci ñun dana amee ni ki nga ko bëggee مسافته كل من الله تهلا